internet yi ñuy bàyyi xel à travers suñu différentes plateformes ñoo ngi nuyu ca fañ leen daan nuyoo muy la chaîne leader Actu People comme ni ñu ko faral di defee rek di leen toppal kilifa yi ñi nga xamante ne bii dimbale jaamu yàlla yi rek moo leen tax a jóg ci wàllum faj ak ñaan yaakaar naa jëmm ji ñu jàkkaarloo nekk na jëmm joo xam ne dootuñu ko présenté ci même réew jëmm ji mooy Serigne Mara Fall mu Serigne Fallu docteur borom diaspora bi borom gis-gis bu leer bi Serigne Mara Fall nekk na koo xamante ne bii chaque jour bu génnee loxo dal gémmiñ comme ni ñu koy waxee ndax ay révélation yu am solo yoo xam ne mu ngi koy faral di def di gis lu leer naññi loo xamante ne bii day am ci réew mi Serigne Mara tey li ma fi indi mooy dama fay ñëw jamono jee jël la benn émission nga wax adduna bi yëpp wooma ñii di ma message vocal kenn ku ne naa ma demal nga jëriwaat Serigne Mara Fall ndax li mu fi wax moom moo nekk ci dëkk bi mais leen lan moo xew ñu ne ma fan yee passé dañ koo jël mu ne am na benn xale boo xamante ne bii dinañ ko for ci mbalit mi image yooyu yaakaar naa jàll na ba ma tegal la vaar ñëpp gis ko ma ñëwaat nga ne ma gis naa tàkk-tàkk buy am fii ci Ndakaaru mais ne sëñ Mara loolu nu muy demee nga ne ma balaa tabaski bi bërki dee moo njaay ma gis ab tàkk-tàkk fa Mara Fall gis-gis bi laay laaj d'abord lan la bala maa dem sëriñ Mara dama lay bàyyi nga nuyoo rek ba pare mu soog a dugal li nga xamante ne bi waxoon nga ko fi ñu soog a dugg ci émission bi sëriñ Mara naa la bàyyi nga nuyoo mbokk yi auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sante yàlla julli si Muhammad di naan ashhadu an laa ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulillah di nuyu bépp kilifa diine di nuyu bépp kilifa aada di nuyu sama sëriñ Fallu Mbàkke docteur di ñaan réewu Sénégal bi yaa ñëpp am jàmm yaa wahaabu yaa maliku yaa quddoosu yaa mutafaddilu laa ilaha illallah malikun haqqil mubin yaa latiifu yaa mutafaddilu yaa mutafaddilu laa ilaha illallah muhammadan rasulillah bismillah jërëjëf sëñ Mara bala maa commencé waxtaan bi damay dugal vaar nit ñi xool keroog bu ma fi ñëwee posé la question nga ne ma di gis nga tàkk-tàkk buy am fii ci Ndakaaru ñu soog a dugg ci waxtaane sëriñ Mara Fall yaa fi waxoon lii mbokk yi nañ ko àndaloon seetaan vaar bi soog a del si waat askan wi Sénégal bind leen lii ma leen wax dama ne laa ilaaha illallaah sëñ gis naa Allahu akbar sëñ Mara Fall ngay waxati lu mel ne comme genre tàkk bu metti laa ilaaha illallaah loolu sëñ Mara d'abord fii laay commencé gis-gis bi lan la nag ni ngeen koy gisee ñu ngi fii la ci Sandaga gannaaw nag mbir yu metti bi nga xam ne moom moo fi xew depuis 16h ba léegi muy lakk-lakk bi nga xamante ni moom ngeen di seen nii muy dépôt bi nga xamante ne nii ay virus lay def ak li nga xamante ni moo di ay mbaaj ginnaaw bi nga xamante ni nag mu ngi tàkk 16h ba léegi gis ngeen ñi nga xamante ni ñoo di sapeur ñu ngi fi taxaw ngir mën a fay li nga xamante ni moo di dépôt bi gannaaw nag bi ñu yegsee jot nañu am ñenn ñoo xam ne waxtaan nañu ak ñoom ngir laaj leen ndax am nañu exactement lan moo sabab li nga xamante ni moo di tàkk-tàkk bi maanaam lan moo ko taal ndax courant la wala mais ñoom nee nañu xamaguñu ci dara parce que instant yi dépôt bi dañ ko tëjoon boromam nekku fi woon waaye nag sant nañ yàlla ba nga xamante ni kenn nag amu ci ay gaañu ndax bagage yi rek moom moo si nekkoon kenn koo xamante ne nii nekkoon na ci amu ci kon nag mën nañoo ne alhamdulilah. tey lépp lu am yàlla ñun ay jaami xeebu nañ mais wallaay anazim waxaguma laa ilaaha illallaah nee naa la lu may dee may wax ku mu dee nga sañ a wax lu ne damaa liggéey pour yàlla yàgg naa kaa wax ba nga waan ba wuy si ma sëñ bi waaw réew mi si boppam lu mu fi doon gis su ma ko doon wax bis bu yàlla sàkk moo ko jub ëllëg buñ ko foogewul waaw doo gën a loolu ma ngi fi gone damaa yow gis-gis bu wér lu leer naan loo xam ne te nii si boppam nekkul lu ñuy toog di wax si internet laa ilaaha illallaah ba ma ko doon wax fii Bakki Demba Ndiaye gis naa Dakar tàkk waaw nga dugal sa émission say wax la yàggul dara Touba tàkk nga woo ma ne la waxuma la Touba wallaay dëgg la Dakar mooy tàkk laa ilaaha illallaah si ëllëg si yàlla suturaal ma Dakar tàkk waaw waaye loolu nag du njàmbaar nee naa ba tey xam nga luy jàmbaar nit ku feebar indi ko nga faj ko si saa si mu doxi soxlaam loolu mooy ngóora wax nit ki gis ko du xam-xam laa ilaaha illallaah nit ki feebar nga faj ko mu wér si saa si loolu lay xam-xam dëgg la li ma wax si ay kiiraama kenn xamul na mu toll waaye loolu yéemu ma man suñu borom dong moo ma yéem waaw mais chaque jour nit ñi li ñuy laaj sëñ Mara Fall lan moo koy déey rawaan moo may déey jinne wala sëñ Mara lan moo koy déey damaa yow rawaan waaw yow jinne yow tuur yàlla liggéey tuur yàlla ba rawaan ba wuy si ma nee naa ba tey waaw su ma nee bisimillahi naasi allahu laa ilaha illa huwa alxayun xayu malikun xakim mubin tàkku nak ko maymuna mami wata
maam yoto mami njëre jolloo yi tàbbi ñu may déey di ma wax may wax nit ki la ilaha illallah te nit du ko dindi ci kër àdduna Allahu akbar Sénégal fii damaa peeg seet maa ngay gis wax la luy tàkkata du fay walaay dëgg la si morsu bu xonk war a seetu ramli toog si gis bu wér loo xam ne nekkul mbirum gone dëgg la sëñ bi waaw yàgg naa ko wax nan ndaw ñu jàngi xam-xam walaay dëgg la xam-xam du ay caaxaan loolu laa xam de waaw xam-xam du ay caaxaan Serigne Mara moo tax ñëpp ne tàkkantale la Serigne Mara Fall borom diaspora borom gis-gis bu leer bi Serigne Mara seet gi naka lay demee da ngay ñëw toog wala Serigne Mara mën nga ko woo téléphone rek mu wax la ne ci yow soo ma envoyé vocal yónnee ma sa alal ma seetal si WhatsApp wala woo ma appel normal ma seetal la la ilaha illallah boo loolu doy boo ñëwee sama kër ma seetal nga gis nee naa ko jamono jii ku ma diis soxlaam aajo ba lu muy rëy rëy su ma ñaanal suñu borom mu faju Allahu akbar waaye ñaan naa yàlla képp ko aajo nag te faju yàlla bu mu ñëw si man la ilaha illallah waaw Allahu akbar waaw sëñ Mara Balla Gaye numéro 2 yegg si na démb ci réew mi nga gis ko état de forme ba waaye ñu bëri na nag Balla Gaye ni ñu gis dafa mel ni waa Kër Siteu ñu ngi koy commencé laal ci mystique Balla Gaye de nga ne ma ne nga gàllaaj laalugum ko fenn ah Balla Gaye waaw gàllaaj laalugum ko la ilaha illallah nee naa ku jàpp ni Balla Gaye ngembam gi dina laal suuf sa gis-gis wóogut la ilaha illallah waxuma ngir far damaa wax lu ma gis walaay dëgg la nee naa la fii jamono ji si boppam dara nekk fi ko dul yàlla Siteu si boppam waaw yorogum gàllaaj bu mën a tëddal Balla Gaye si suuf bind leen lii ma ngeen waxaat sëñ Mara nga ne Siteu waaw yorogum gàllaaj bu mën a tëddal Balla Gaye si suuf la ilaha illallah Allahu akbar dama ne nga woon bakki dee moo njaay waaw ñaari ku yu mag waaw bokk benn mbalka waaw di wuti benn bi di am benn bi di ñàkk waaw maa ngi waxaat fii tey ma toog ma ne nga Balla Gaye bu dëkk bi ne selaw yuuxu jub si côté Balla Gaye la ilaha illallah si dina indi njàmbaar loo dina bëre dina wane jom dina wane fulla gis naa fa sax lu mel ne comme genre deret waaye ndam laa ngi si loxo Balla Gaye bind leen lii ma leen wax bu dee soob na yàlla Allahu akbar waaw sëñ bi waaw adduna bii ñu ne danga néew fi wutul yàlla doo wax luy dañ de danga am fi wutul yàlla loolu moo sax la ñu tëj mais dama ne la Balla Gaye jamono ji toog na si fulla yaa te yàlla na ko yàlla gën a kàttanal moom amal saaxo Allahu akbar ma taxaw ne nga Balla Gaye si boppam gis naa ni yor na rawaanu gaynde waaw te rawaanu dëkk bi bu yeewoo woon si moom bu newee woon si moom yeewoo na guddi gi ñu toll nii la ilaha te illallah jox na Balla Gaye loxo bind leen ci sëñ Mara bu dëkk bi nee selaw yuuxu jub ëllëg fu ñu ko foogew ci côté Balla Gaye ci sëñ Mara loolu la laa ko wax sëñ Mara bëgg naa ñëw wàllum diaspora bi ndax wàllum këyit jafe-jafe këyit moom yaakaar naa ak sëñ Mara fa léegi jeex na waaw jamono jii may waxee ak yow képp ko am si jafe-jafe këyit waaw bu ñu jëflantee si màggum yàlla doo ko rëcc walaay dëgg la dama yor tur yàlla bu wér si wàllum këyit waaw waaw yor ay tegtagu sarax si wàllum këyit mun def nga si xaar mun seet waaw ku ma mun te gis sa mbir ku ma mun te jëf faj sa aajo du ma jël sa alal ci lu leer ba ma dagar jël interview ba tey waaw waaw dangaa mos a gis nit ne nga sëriñ bi nga def interview lekk na sama alal mosul am te du mos a am si doole rasulillah Allahu akbar nee naa la turu yàlla bii ma yow di ko liggéey ku ko yor ku nga dis si wàllum passeport wala wàllum këyit dafa nga ko aajo la ilaha illallah ñu nekk si diaspora bi waaw dama faa bëri ay doom sekkatuma ak jigéen ñi nga déposé ay këyit ñu récité soo ma woowee si kàttanu yàlla ma faj sa aajo waaye na si kaw yàlla ànd si ci kaw yàlla ànd waaw sëriñ Mara ci loolu laa bëgg ñu duggee ci wàllum rab mu nekk loo xamante ne bii jamono ji dafa sonal ñu bëree bëri sëriñ Mara ay lool ci fajum rab période nawet bii ñu jublu borom rab yi bëri Sénégal bi dina yëngu waaw tabaski bii rek képp ku yor ay rab bu ñu rendi xar na nga daw dugg sa nii la ilaha illallah sinon bu gisee deret jooju waaw nawet bi du doon sa nawet di nga am méttitu bopp woo ngay daan la ilaha illallah ndax jinne ki yaa fii ne tas nañ si dëkk bi jamono ji sàcc xale yi bëgg na ñuy faatu si géej gi bëgg na jamono tey nag kenn xamul nu mu toll si période tabaski bii la ilaha illallah rab daal lu ma si yow secret rab ku ma ko bindal ba nga sangoo nga tàkkali koo rab boobu ci kàttanu yàlla bu dee soob na yàlla waaw macha allah waaw Cheikh loolu laa bëgg ñu wax ci jigéen gu taxaw ndax sëñ Mara Fall képp koo xam ne bëri na ay ciwandoo loor ci ñi nga xam ne ñaan gu mu ñaanal ñoo xamante ne bi dañoo taxawoon bañu am doom mu ñaanal leen ba ñu wan lor neewoon naa la fii jigéen ju mënta am doom maa ngay faj ba nga jàpp ëmb sa jour tudd ma ñëw lekk sa laax waaw la ilaha illallah buñ la joxee ndawtal lu sa xaw seet toll yëkkati jox ma
la bëgg a laaj dara xanaa say say bopp ngay génn. la ilaha illallah. lu ma am si ay turandoo. kenn xamul nu mu toll. Allahu akbar. waaye kenn du suñu borom subhanahu wa taala. wallaay dëgg la. nee naa la bu suuf seddee. diggante 3 heures ba 4 heures du matin. loo ñaan yàlla def yàlla may la ko. Allahu akbar. boo soobee sa lu weex tàll jàpp. ci sëñ Mara taxaw tàll sa loxo. loo ñaan mu doon dëggu sa biir xol dëgg yàlla defal loolu. Allahu akbar. jigéen du taxaw. bu ma ko seetee bu dee nekk mbiru hôpital. waaw bu dee doom nga bëgg. bu ma ko seetee ba xam ne mën naa si dara su ma la joxee samay sangat. waaw yàlla faj sa aju. waaw ci kattanu yàlla. Allahu bu akbar. dee sonn suñu borom subhanahu wa taala. bu dee soob na suñu borom. waaw subhanahu wa taala. sëñ Mara bëgg naa ñu wax ci wàllu impuissance sexuelle. mu nekk loo xamante ne bii dafa daaneel ñu bëree bëri borom kër yu bëree bëri wàllum néew kattan. day na sonal jamono ji. borom alal yu bëri. waaw ñu ngi weddi si ngeen mënuñu dara seen jabar si kaw lal ga. waaw. yow naa si yoo xam ne ay rend ak ay sunguf ak ay fas. bu ma la ko joxee bu doon da nga doon foowee sa bopp sax di nga ko bàyyi. la ilaha bu illallah. ma la joxee samay sangat boo ko sangoowee rab boobu noonu di nga foowee sa bopp dina tàkkali koog yow. danaa si ñëw ci wàllum kàttan. waaw. jamono jii ma yow. fas bu ma fi yow. bu doon da nga doon sëy sa soxna di gaaw a daanu. waaw bu ma la ko joxee boo ko takkee dootoo gaaw a daanooti. la ilaha illallah. man maa la wax lii tey. Allahu akbar. waaye góor ñi. nañu moytu di foowee seen awra yi. waaw. am na yu bëri rek mooy tax nga fàtt seen jëmm. wala ngeen fooloo seen bopp. yooyu bi si nekk bu ñu ko seetee bu dee mbirum rab nga. waaw dinaa la faju rab ba pare doog laa jox fas bi. dëgg la. mais su ma la joxee fas bi nga fekk ne dindiwuma rab bi da lay manipuler. da lay manipuler. waaye jamono jii daan. góor bu ñu foowee boppam. waaw bu ñu jëfante si màggum yàlla doo ko wëccu. dëgg la. waaw. sëñ Mara ñu xoolal ko tuuti. ndax dafa nekk loo xamante ne bii dafa lëmbee jamono ji. xale yu góor yi di foowee seen i awra. maanaam nu ñu koy wax mballu. waaw rab mooy tax nga fàtt seen jëmm rab ra. rab ba mooy dugg seen jëmm ji da ngeen foowoo suñ paree ñu toog di xëccu. la ilaha illallah. loolu mu dugg si bis di si su xale bu jigéen doo ko tey. waaw bëri na. loolu yëpp soo ko gisee rab ra jinne seytaane. mooy def loolu. waaw ku muy mënti daan bu ñuy jëfante doo ko rëccu. bu dee soob na yàlla nag. nee naa ñaan naa sama woom képp ku aajoon nag te faju yàlla bu mu ñëw si man. Allahu akbar. waaw. macha allah. sëñ Mara waxtaane neex na. gàtt na waaye am na solo. ndax xam-xam feeñ na fi. ñu bàyyi la nga tàggoog mbokk yi doon si. gis naa waaw. ci sëñ Mara Fall. tabaski bii ñuy jublu si. waaw. ñaari ndaw de werante ba ñu jël nit ki fu ñu koy jëlee di ko yóbbu hôpital mu faatu si oto ba wala mu faatu si yoon ba. la ilaha illallah. waa boo gisee sociaux yi di ko waxewaat. la ilaha illallah. may mun a gis naa. ki nga xamante ni woykat la ñu koy déclaré ni faatu na. la ilaha illallah. woykat bu ndaw. woykat bi ñu déclaré faatu muy faatu. kilifa gu mag di wàccu liggéey. jamono yi di ñëw. Allahu akbar. gis naa. ñi nga xam ne dañuy werante wàllum jënd ak jaay ci tabaski bi ñuy jamante. la ilaha illallah. dafa am ñaar. am na koo xam ne da doon foowanteeg ay moromam. ñu kidnappé ko jam ko. indi leen mu faatu. am beneen boo xamante ni ci côté tabaski bi. werante wàllum jënd ak jaay si mbirum xar. waaw ñuy xuloo ba jàppante ba jam am fa. la ilaha illallah. doo wax lu dañ. man maa leen waxaat di tey. loolu mos a wax ni ñu teg nañ ci seen bët. gis naa. nit ku siiw bind leen. ñu takku ko takk bii paase yàggu dara. waaw ko am artiste. doon téléfilm muy dem ay diir sëy ba du yàgg dara sëy ba yëngu. la ilaha illallah. ba tas dina si feeñ. Allahu akbar. nit ku siiw koo xamante ni si boppam. doon la liggéey si animé. di bëgg askanu Sénégal. waaw jëkkëram amoon alal nekk nit ku xees. ndaw sa feebar coow li bëri si sëy boobu muy dem ba jëmi jamono sëy ba di tas. Allahu akbar. la ilaha illallah. gis naa. sëñ Mara loo gisati. ki nga xamante ni dafa jugoon nekkoon si nguur gi jàll. ñu tëjoon ko du yàgg dara ñu koy bàyyi. Allahu akbar. di ñaan réewu Sénégal bii. yàlla na ñëpp am jàmm. amiin yaa rabbal aalamiin. di ñaanal sama sëriñ Fall docteur. yàlla kàttan na ko yokk ko. amiin yaa rabbal aalamiin. waaye réew mi tàng na jiir si ay rayante. la ilaha illallah. nañ téye ndaw ñi si géej gi. te xale yu bëri gis naa ñu faatu si géej gi. la ilaha illallah. ma gis jiir boo xamante ni si côté tabaski bii. accident bu metti buy am si période tabaski bi. subhanallah. bind leen. la ilaha illallah. gis naa accident bu metti buy am. ci sëñ Mara Fall.
accident bu gis-gis bu leer bi am ci côté Tabaski bi. la ilaha illallah sëñ Mara. zikatu théâtre. la ilaha buy illallah faatuwaat. ci sëñ Mara. sëñ Mara maa duñ ko yemale foofu. zikatu théâtre buy faatu. mbër mu mag muy bëgg a rëkkoo la ilaha di ko déclaré ñu ne dafa bëre sigaat. Allahu akbar. maa ngi ñaan yàlla na ñëpp am jàmm amiin yaa rabbal aalamiin. si doore rasulillahi. amiin yaa rabbal aalamiin. jërëjëf Serigne Mara Fall bu Serigne Fall docteur borom diaspora bi borom gis-gis bu leer bi Serigne Mara yàlla guddal fan yi yàlla yokkal bu baax a baax ci noonu la ñuy ziyaarawaat suñu Serigne bu baax ba Serigne Fall docteur moom it di ko ñaanal yàlla guddal aw fanam di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi wéy leen di abonné di aimer di partager mu gën a yaatu ñu dellusiwaat ak yéen beneen yoon ci beneen borom xam-xam jërë ngeen jëf.